kon mbokk yi noo ngi dellu di sant yàlla sunu borom bu baax a baax moom mi nga xam ne yërmandeem dafa ëmb lépp gën a yaatu lépp ndax moo wax ci alquran ne wa rahmati wasiat kulla shay loolu sax bi ko alquran waxee am na ñoo xam ne bi ñu déggee alquran wax ne sama yërmande ëmb na lépp lépp dugg na ci sama yërmande dañoo daldi aw yoonu càggante ngir déggin wu jubut ne kat mën nañoo def lu nu neex ndax ginnaaw yërmande suñu borom moo gën a yaatu lépp waaye suñu borom daal di leen dànkaafu teg ca loo xam ne tax na ba tëjal bunt boobee tëju ci ñoom yoon woowee fatt ci ñoom muy da caa teg ne fa sa aktubuha lillazina yattaquuna wa yutuuna zakata wallazina hum bi ayatina yuminuun ila axiril ayat mu wax ne sama yërmande yaatu na lool ëmm na lépp waaye nag du ceeginu ku nekk laa ciy dugal ñi ma ciy dugal daal ñooy ñi nga xam ne dañuy ragal yàlla sunu borom joxe asaka gëm itam alquran ak suñ kaawteef yi ñi nga xam ne dañuy topp yonent bi nga xam ne bokk na ci ay mu'jizaatam ay kaawteefam muy nekk gi mu nekk li ñuy wax ummi yu nga xam ne mus sa jàng mënta bind te ëpp xam-xam ñépp yonent boobu nga xam ne soo demee ci tawreet da ngay fekk mu koy tudd nga dem ci Linjiil fekk mu koy tudd muy yonent bi nga xam ne bi mu ñëwee jullit ñi da leen di digal lu baax di leen tere lu bon di leen daganalal lépp loo xam ne lu teye la muy lu baax di araamal ci ñoom itam lépp loo xam ne lu bon la di leen sippil itam di tegu woon ci seenu ndodd ci ay diis yoo xam ne xeet yu njëkk ya dafa tegu woon seen kaw doon noon yu diis yoo xam ne bi mu ñëwee yépp ci yërmande ci yërmande ji mu àndaale tax na ba sunu borom teggi ko te bokk na ci yooyee sax ñu njëkk ña lu bari seen sutura da ci laa xawee ko ndax ñoom suñu mosaana am na ci ñoo xam ne suñu mosaana def sax ak jaamu yàlla ni nga xamee ne ñun ku ci jaamu yàlla nit ñi duñu xam ndax nangul nañ la wala nanguluñ la suñu borom rek moo koy xam li ci des da lay suturaal fii ñoom nag am na ci ñoo xam ne jamono yoo xam ne ku ci jaamu yàlla mu rey lu mel ne ab gàtt xam nga ñoom boobu duñ ko sax sañ a jëfandikoo te itam faaw itam mu am firnde nangu ak ñàkk nangu te loolu mooy sawara di jóge ci kaw asamaan ñëw lekk loolee ba mu jeex bu ko defee te su boobaa koo xam ne sawara ñëwut lekk ko nag suturaam day daal di xawweeku loolu lépp bokk na ci li daa am loolu tax sax alquran bi allazina qaalu inna allaha ahida ilayna allaa numina li rasulin xata yaatina bi qurbanin takulhu naar mu ne nag ñi nga xam ne nag ñoo gëm yónnente boobu te war ma fonk ko jàppale ko topp alquran muy leer gi nga xam ne moo ànd ak moom ñooy ñi nga xam ne ñooy texe ñoom dong ñooy ñi texe su borom mooy ki nga xam ne itam moom la ñuy sant mooy ki nga xam ne tabeem gi ak mbaaxam gi daj ne àdduna sépp kenn ku ci ne rek gis na ci boppam di dellu ji wéetal sunu borom di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ku kawe daraja gannaaw loolu nag mbokk yi na ngeen maase ci ragal yàlla nag xam ngeen ne mooy ni ko borom ibnu Ashir waxee wa haasilu taqwa ijtinaabun wa imtisaal fi zahirin wa batinin bi zaatunaal ragal yàlla dëgg-dëgg mooy jëfi ndigal ak moytu tere ci lu nëbb ak ci lu feeñ mu ne ci loolu lañuy amee ak ragal yàlla moo tax mu ne kon na ngeen maase ci ragal yàlla ci topp lépp lu mu digle di bàyyi lépp lu mu tere te ragal yàlla nag day lu am njariñ alquran wax na ci lu bari
ci ay njariñam te bokk na ca li mu wax ne képp koo xam ne ragal na yàlla sunu borom da koy faral ay ñaawteefam bindal ko yool bu mag te loolu li mu ci jublu nee nañu mooy xam ngeen ne bàkkaar yi dafa am yu mag am yu ndaw te yu mag yi moom yu ñuy lim la yu ndaw yi nag kenn mënu koo lim ngiruk bari waaye nee na képp koo xam ne moytu na fexe ba yu mag yooyu moom mu bañ caa amu yoon yu ndaw yi da koy faral in tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum allazina yajtanibuna kabaa'ira l-ismi wal fawaahisha illa lamam wax itam ne képp koo xam ne ragal na yàlla xat-xat boo dugg wala jafe-jafe boo nekk rek sunu borom dana la ci génne wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxraja waxaat itam ne képp koo xam ne ragal na yàlla sunu borom da koy betteegu wërsëg lu bari foo xam ne du ko fi fooge wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib wërsëg wala bett woo xam ne seenu woo ko woon loolu ragal yàlla muy jëfi ndigal bàyyi tere moo bokk na ci li koy mayee alxuraan wax ko muy lu leer mbokk yi na ngeen gaawantu itam ci tuub ndax xam ngeen ne tuub suñ ko doon misaal ci ab néeg day mel ne néeg boo xam ne buntu ba dafa am waxtu woo xam ne dañ koy tëj ku ca dugg toon doo ca mën a dugg moo tax ñu war koo gaawe moo tax alxuraan di wax ne ndax dafa am foo xam ne tuub day fekk mu weesu suñ fa eggee moo tax mu ne walaysati tawbatu lillazina yahmaluna sayyi'aati xatta iza xadara ahadahumul mawtu qaala inni tubtu laan ñi nga xam ne dañuy jëf ay ñaawteef nu mu leen neexee rek ba dem ba nga xam ne seenu dund jeex na ñu ñëw ne tey dañuy tuub ñooñu seenu tuub di su ko nangu kon moo mel ne tuub kon li ci gën rek mooy nga gaawe ko gaawantu itam ci jëf yu baax yi bala moo faat ndax bi ngay dund nga ko man ku faatu kenn santatu ko dara mbokk yi na ngeen maas itam ci farlu ci topp sunu borom ak jëf yu baax yi sunu borom wax na ci alquran wax ne yow wax naa ak yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko na nga wax digal naa la nga wax sama jaam yi nga xam ne gëm nañu ma ne leen nañu saxal julli ni ma ko santaanee te ñuy dundal ci seen alal ji ma leen wërsëgal ci lu nëbbu ngir mu mën a sell ak ci lu feeñ ngir ñu mën ko ci ñu mën caaroy ba amee ci tuyaaba te loolu ñu def ko balaa bi si ñëw boo xam ne képp kuñ fay tegi daan duñ la may lenn loo mën a jotoo te itam xarit itam du fa mën a jëriñ xaritam dara moo tax mu ne min qabli ay yaatiya yawmun laa bay'un fiihi wala xilaal bay'u foofu tekkiwu ci njaay li muy tekki mooy ak njot loo xam ne danga koy joxe ngir ñu bàyyi la loolu du am yawmal qiyaam te itam ngeen maase ci màng seen waxtu yu dund yi te fexe ba bénéfice ci ndax waxtu wu ne wurus wu seer la ko sëriñ bi misaale waxtu wu nekk noo gu nekk rek wurus wu seer la woo xam ne mën nga cee jënd comme mu dul jeex kon na ngeen fexe ba waxtu yi ngeen am ngeen jeexal ko ci lu baax màng ko jeexal ko ci lu baax loo xam ne xëy na ëllëg du jeex mukk te loolu ngeen def ko balaa bi sa ñëw boo xam ne nit day réccu ba taxaw ne ay man maa ko réccu ci li ma sàgganoon ci wetu yàlla sunu borom te nekkoon ci ñi nga xam ne luñ wax rek ci lu jëm ci lu baax reetaan ak sa boote rek lañ ci laa def yàlla na sunu borom boole def ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy dégg alxuraan topp la nga xam ne topp alxuraan toppin wu rafet mbokk yi ñi ngi delluwaat di santaat yàlla sunu borom bu baax a baax sant goo xam ne mooy sant koo xam ne day nangu li ko sunu borom defal ci xéewal nangu ko xam ne sunu borom moo ko defal xéewal gi mu di cantu xool gu wér di dellu di wéetal sunu borom
mi nga xam ne moo yilif ci kaw yilif ci suuf di dellu di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom la jegeel boppam moom mi nga xam ne mooy ki ñuy topp di xeeñtu fépp fu mu jaar ndax mooy jaar ci ngir mu jub ma di julli ci moom ak képp koo xam ne askanoo na ci moom moo xam ci ak jege ñaare la di mbokkam walla ak àndaale àndoon ak moom ci toolu lislaam bi gannaaw loolu nag mbokk yi na ngeen maase ci xam ne képp koo xam ne teral na fonk na àdduna rek faw mu doyadal diineem àdduna day loo xam ne mook alaaxira dañuy ñaari wujj yoo xam ne du ñu déggoo mukk koo ca fonk rek mu dis ca ka ca des kon diine ak àdduna mënu si leen a boole fonk képp koo xam ne dafa bëgg àdduna rek faw diineem day manqué te bànneex itam day loo xam ne dañoo war a xeex ak moom ba not ko ndax ku nutul bànneexam rek faw rek ak wóolum ci suñu borom day des loolu tax sëriñ bi wax ne wan qaada lil hawa wali safal janaan bànneex dangaa war a fexe ba mu lay topp ni ko sëriñ bi waxee te bañ a topp sa bànneex ndax moom waxtu wu ne rek ci luy lor rek lay jëmee lay xëcc jëmee te képp koo xam ne itam dafa jël bëtam teg ko rek ci taarub àdduna ji nga xam ne lu gaaw la te luy jeex la na xam ne lu kooku de kuy pertement rek la koy jural akuk sooy ndax képp koo xam ne fexe na nag ba fàggu ci àdduna ab yóbbal boo xam ne da koy jariñ ëllëg nag ci àllaaxira ja nga xam ne ëllëg ci àllaaxira ja nga xam ne du yam fenn kooku mooy ki texe ki nga xam ne mooy am àjjana yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne àdduna ak àllaaxira dañuy ñaari wujj yoo xam ne koo ci fonk rek ka ca des mer du ñu déggoo mukk moo tax mu ne ku bëgg àdduna du ko booleeg àllaaxira waaye képp koo xam ne dafa bëgg àllaaxira nag kooku mooy ki nga xam ne du bëgg àdduna kon nag mbokk yi ku am xel daal mooy ki nga xam ne day seet li nga xam ne du jeex mukk mu gënal ko li nga xam ne day jeex te jeexuk àdduna kenn amu ci looy sikk sàkk ndax képp ku dawal sa xel tuuti rek ci ay at yu néew ci ginnaaw da nga xam ñu bari ñoo xam ne amoon nañu àdduna lool mu jekk woon ko lool te nekkatuñ fi te seen àdduna jeex na kon jeex gi moom ñëpp ci teg seen bët te ñi nga xam seen àdduna jeexagut tam kenn naatabliwul ne léppay jeex te ngeen maase ci gaawantu njëkkante ni ko sunu borom diglee ci alxuraan ne na ngeen gaawantu jëm ci njëggalu sunu borom gaawantu njëkkante jëm ci àjjana ji nga xam ne yaatoo na ne asamaan yi ak suuf yi te àjjana jooju waajaluñ ko xarowuñ ko ludul ñi nga xam ne ñooy ragal yàlla di def lim leen digal di bàyyi lim leen tere yàlla na sunu borom defal tawféex defal ñu tawféex ji nga xam ne moom la defal jaamam yi nga xam ne moo leen sellalal boppam musal leen ci nax-naxi àdduna ak lépp loo xam ne lu leen di gàllankoor la sunu borom ñoo ngi la ñaan nga nanguñu te boole ñu jégal wasalaamaaleykum